bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asraf almursalin sayidina muhammadin al amin wa ala ali beytihi altayibin altahirin wa radiya allahu an jaddina wa seyxina wa wasilatina saaxib alfuyudaat alrabbani والمواهب اللدني قطب الصمداني أبو الأولياء الشيخ علي نعامة الكنتي وعن جميع خلفائه ونسأل الله سبحانه أن يعيد خليفته الشيخ سيد محمد المحفوظ وأطال بقاءه فينا مع الصحة والعافية والسلامة حتى يتم جميع ما نوى في خدمة جده وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli yi mbokki ñuy déglu di ñu seetaan ci Ndank-Nar TV ñu ngi am mbégte toogaat ak yéen di fas yéene ay kàddu yu gàtt rek di ginnaaw bi ñu ubbi ko turu yàlla sant ko ndax moo yeyoo cant moom borom bi subhaana ñu ngi julli di sëlmal ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak aalu bayteen yi nga xamante ni ñu tedd lañu te laal waaye tamit di ñaan yàlla mu yeesal ngërmandeem ci sunu maam di sunu sëriñ di sunu wasila ki nga xamante ni mooy borom may di borom faybu ya ki nga xamante ni mooy xutbu samdaani nga xam ne mooy bàyyi awliyaa yi di Cheikh Ali Nahmat al Kunti ñu ngi ñaan yàlla yeesal ngërmandeel ci kawam ak mboolem xalifa yi nga xam ne wuutu nañu ko waaye ñu ngi koy ñaanit moom yàlla mu dëgëral sunu xalifa bii di Cheikh Mouhamadul Mahfouz ibnu Hamdi ibnu Cheikh al Xalifa ibnu Cheikh Ali Nahmat al Kunti yàlla dëgëral ko te yàggal xëcc aw fanam yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ak jàmm ak aafiya ba mu yeggale mboolem naal yi nga xam ne naal na ko ci liggéeyal maam bi tedd jooy bi di Cheikh Ali Nahmat al Kunti kaddu yi nag kaddu yi ngërëm te la rek ngërmaande ci bés bi nga xamante ni mooy doon bésu maamam Cheikh Abdou Nahama te ñu def ko ci alxamis ji weesu di benn fan ci weer bi passé ci weer bi ñu nekk bi wax ni sëriñ bi sëriñ Mouhamadou Mahfouz yow day wax dëgg yàlla day wax ni su fekkonte ni waxoon ni yaay xalifa seex bu naam nit ñi waxuñu la ni yaay xalifa seex bu naam ndax nga gi boo fi doxee sax pepp suuf yi daañu la seedeel ni la yaay xalifa seex bu naam ndax dangaa nekk xaadimu xadratu bun amiya danga nekk serviteur xadra bii di xadra Cheikh Abdou Nahama nga xamante ne nii moo di dëkkam di itam palaasu xilaafaam nga tooge ko matal ko sëkk ci di ko liggéeyal bi nga toogee li nga jëkk a def sëriñ bi mooy barabam bee di barabu boppam moom maam Cheikh Abdou Nahama nga yéwénal ko ba mu yéwén waaye itam yemoo ca barab bi nga xamante ne nii soxnaam yépp fa la ñu tëdd njabootam bu jigéen ak njaboot gi li ëpp ci njaboot gi tëdd fa moom nga ca teg yéwénal ko ba mu yéwén lépp loo xam ne gis nga ni soxlay ndànk la taxaw nga ca ba macha allah mu yéwén xale yi dañu daan jàng rek am entrant sixième jóge fii di dem te seen jàng alxuraan di mat du mat nga fexe ba ñu am CM boo xamante ne nii tey benn xale bala fay jóge ci dafa fekk mu tari alxuraan ba noppi loolu yaa ko def ci sa dëkk maam bi di Cheikh Abdou Nahama waaye itam dañ fa daan jóge di jëggaani am paj fexe nga ba ñu am poste santé boo xamante ni nii bu ñu équipé la ba nga xamante ni daal kenn dootu fi jóge di jëggaani fenn fu ñuy fajoo bi nga ñëwee yokk nga courant bi yokk nga ndox bi waaye tamit tegal nga sa maam Cheikh bu Nahama xeeru këram ñu ngi lay ñaanal kunte yàlla na nga fi yàgg lool ba liggéey bi pare ci sa kanam ba nga ubbi ko waaye tamit ci fan yu néew insha allahu rabbi ñu ngi fas yéene commencé jumaa yi ndànk ci sa ndigal loolu itam ñu ngi lay ñaanal kunta yàlla na la fi yàlla yàggal loolu te dëgëral la ba mu sotti ci sa kanam ak mboolem naal yi nga xam ne naalal nga ko sa maam ci liggéeyal ko
ba wax nag ni loolu li muy bu fekkente ni dafa am lu muy tegtale li muy tegtale rek moo di xalif wuutu gi nga wuutu sa maam Cheikh Bounama ba pare nekk xaadimu xadarat Bounamiya di ko liggéeyal ba wax nag ni yomb na lool nit ku toog ca Yemen mbaa nga toog ci Afghanistan mbaa sax fii ci Sénégal mbaa Mali mbaa Mauritanie mbaa fu la neex ni may xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye li jafe kay xanaa mooy dem ba Madinatul Munawwara ngële mu tëdd di dëkkam boobee nga ne may xalifa bi yonent bi ñu nangul la ko ngay def di dindi loolu mooy mbir waaye picc sax bu ko neexee tànn caru garabam bu féex tong ca di sab ni may xalifa waaye nag na yem ci sab rek ñu xam ne sab la bu ko defee nopp ya koy dégg itam jàpp ni picc mu tong la ci caram bu féex rek di sab ci gàttal daal sëriñ bi dafa day sant mboolem ñi nga xamante ne nii bésu maamam bii di bésu Cheikh Bounama Kunta te mu wutu ko di xalifaam ñëpp ñi nga xamante ni jàpp nañ ci jëfe digal yi nga xamante ni moom la ci joxe woon ndax sëriñ bi dafa joxe woon digal ci déclaration bi ni comme ndànk mooy umul xura mooy ndeyu dëkk yi waaye tamit Cheikh Bounama mooy abul awliya bàyyi wàll yooyu mu ni kon nag dafay ñaan moom mi nga xam ne moom la yàlla def mu tooge xilaafu Cheikh Bounama dëkk yi nga xamante ni dañoo ndànk da leen a jur yépp fu nekk nañ fa jàng ay kaamil jagleen ko Cheikh Abina Amatul Kunti ci bësam bii ndigal loolee nag dafa gis ni seetlu ni ñëpp bu jëfe nañ ko fa tabaarakallah macha allah kon mu amee leen cant boo xamante ni moom mii xalifa Cheikh Bounama ñu ngi leen koy sant ci jëfandikoo ndigal boobu di leen ci gërëm nee na itam mi ngi jagleel ak cant ak ngërmaande ñi nga xamante ni nii wax dëgg yàlla ba ñu defee ndigal loolu ba pare itam seenu kërte dafa tax ñu jàpp ni ndigal yi day jëfe nañu ko waaye nag bésu Cheikh Bounama bii ñàkk a teew teg sa tànk ci dëkkam bii ci suufam sii mu waxoon baldatun tayyibatun wa rabbun xafuur wóorul ñàkk cee teg sa tànk ñu jëfandikoo ndigal yooyee ba pare wëlbati ko solaat seen dal la ñëw bokk ak moom siyaara bi nga xamante ni doon nañ ko def fii ci siyaara Cheikh Bounama Kunta bokk na ci ñooñu sëñ Mouhamed Muslim Kunta ca Ndeer Naar ba ñu jàng nañ fa ay kaamil jagleel ko Cheikh Bounama waaye itam xër gum xër ci maam Cheikh Bounama Kunta ak bëgg barkeelu bu mu bëgg barkeelu ci bësam bii teg tànkam ci suufam si tax na mu jóge Ndeer ànd ak ay rakkam ak i doomam ak njaboot ga délégation bu am solo ñëw teew fii ci dëkk bi waaye niki noonu itam al imam Mouhamed Kunta ca Sanc Buuna ñoom itam ba ñu wàccee kaamil ya nga xamante ni sëriñ bi joxe woon na ko comme santaane ba noppi wax dëgg yàlla teew na fi moom itam ànd ak délégation bu mag a mag ci Sanc Buuna ànd ak njiiti taalibe ñu ñëw ànd ak sëriñ bi ci bis bi ngir barkeeloo niki noonu itam Mouhamed Baba ca Mbusu moom itam wax dëgg yàlla kaamil yi fa wàcce am na solo lool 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 niki noonu wetu Chérif xalif ba yebal na délégation bu am solo gannaaw ba ñu wàccee kaamil ya nga xam ne wàcce nañ ko foofu ba noppi sëriñ Moustapha Haydara jiite ko ñu ñëw fii ànd ak sëriñ bi waaye barkeelu ci bés bi niki noonu itam Njaasaan mbokk yu bari jóge nañ fa ñëw bokk na ci sëriñ maam Bounama Kunta bi nga xamante ni doomu Cheikh Sidi Yaxya Kunta la moom itam ñëw na fi teew gannaaw ba nga xamante ni ndigal yi jëfe nañ ko foofa moom it mu ñëw ànd ak sëriñ bi ak délégation bu mag ak mbokk yu bari ñëw ànd ak sëriñ bi ci bés boobu loolu daal sëriñ bi nee na yëg na ko kontaan na ci lool mi ngi ciy sant mbokk yëpp di ci gërëm mbokk yëpp ci noonu nga xam ne taxawoon nañ ko bésu Cheikh Abina Amatul Kunti te mu jàpp nañ ni moom lépp lu ci nit def rek moom nga ko defal ndax moom la yàlla nattoo mu toog toogaayu maam Cheikh Bounama Kunta wuutu ko dib xalifaam toog fii fi nga xamante ni mooy markasu xilaafatul Bounamiya mu toog fii nekk xalifa Cheikh Bounama Kunta kon bu bésu Cheikh Bounama Kunta jotee mu joxe ci ndigal la ñëpp jëfe ko na mu ko santaare woon comme nee na moom kontaan na ci lool mi ngi ciy sant bu baax di ci gërëm nee na waaye di sant tamit mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom itam seen xerte ci bés bi tax na ñu jóge ci place yu sori te feccanti ko ngir ñëw barkeelu ci bés bi mbokki taalibe yi jóge ba Tamba ñëw ngir seen xerte nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla
lépp loo xamante ni barkeb Cheikh Bounama Kunta la ak lépp loo xam ne barke la ci bësam bu tedd bi ak ñaan yu mag yi ñu fi def yàlla na leen ci yàlla may ba ñu doyal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko doon ñi nga xam ne jóge nañu Ndar ñi jóge Dakar ñi jóge Tëngéej ñi jóge Bargny ak ñi jóge Ndaayaan ak mboolem rek mënuñoo lim ndax bu ñu limee dañuy du ñu matal mboolem ñi nga xam ne tent rek xërte tax na ba ñu jëfee ndigal yooyu nga xam ne sëriñ bi joxewoon na ko ba pare terewul ñu sol seen dàll ñëw ngir barkeelu ci suuf si barkeelu ci bés bi sëriñ bi nee na loolu xerte la te xerte nag dafa am lu ko tax a jóg yëg-yëg la ci xol nee na yëg-yëg boobu itam borom bés bi gis na ko te itam insha allahu rabbi dana ko fay kon dañu def loolu bàyyi ne nag Cheikh Abina Amatul Kunta bi nga xamante ni mooy borom bés bi mu fayal ba leen nee na moom daal kontaan na bég na lool itam ci wuutu gi mu wuutu maamam doon xalifa Cheikh Abina Amatul Kunti ba pare joxe ndigal yu jëm ci Cheikh Bounama Kunta ñëpp ñu aju ci ndànk jëfandikoo ko comme ni ma ko waxee woon loolu daal mu ngi ciy sant bu baax di ci gërëm bu baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal itam réew mi di ñaanal président de la république monsieur Macky Sall moom itam mi ngi koy ñaanal bu baax ak ñaanal gouvernement di ñaan jàmm ci réew mi di ko ñaan ci àdduna bi yëpp di ko ñaanal umma islamique bi yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Amana no am